année ba muy jeex te année bi ku nekk xam na ne dafa bëri ay surprise parce que wate nañ fi élection législative te xam naa ne yaakaaruma ne programme woon nañ ko ci budget bi wate nañ fi présidentielle ak ko xam ay élection changement pouvoir nguur yooyu yëpp dafa tax bi proposition de loi nu mu tuddati loi finance rectificative day loo xam ne boo programmé ne maanaam bu ñuy defar budget da nga naan nii la ñuy demee mais bu fekkee dafa am ay modification loolu dañ koy adapté waat ak loi bi loolu mooy tax ñu naan loi finance rectificative mais nag tey ji boo xoolee sax ay 139 parce que dafa nekk lu xamante ne même opposants yi sax dañ koy wate parce que dañuy xam ne loolu maanaam lu naturel la daal waaw jaam ak pexeem yàlla ak dogalam waaw loolu daanaka loolu lañ ci mën a wax daal. d'accord lu weesu loolu également c'est benn réaction boo xamante ne gis nañ ko par rapport ak loo xamante ne tey mu ngi defaree chronique bi muy la sortie de Cheikh Omar Diagne li mu wax ci li nga xam ne di tirailleurs yi yow ñu gis ne tontu nga ko ci li nga xam ne noonu la traité ñii di tirailleurs yi loolu également tontu bi ñu bëggoon nga ñëwaat si waaye également surtout leeral lan moo waral nga réagir noonu. waaw loolu de moom sax bëgguma si woon wax vraiment parce que jàpp naa ne xalaat bi ma si amoon partagé naa ko ak sénégalais yi mais comme laaj nga ma ko tamit li ma si mën a wax ci gàttal rek mooy Cheikh Omar dafa def maanaam erreur intellectuelle waaw maanaam ab négationiste la mooy ñi nga xam ne dañuy fekk histoire mel ni automatiquement dañ koy bëgg a modifier melloo ko neneen donte li ñuy wax amul benn maanaam règle benn fondamental intellectuel parce que tey boo dee xool ci Cheikh Omar ay waxam lu bëri day wax ay Hitler deewul xam nga loolu maanaam négationiste yi ñooy xalaate noonu mais ci lii mu def nii nag dafa xaw a graaw parce que ñu bëri sax ñi ngi topp maa ngi doon bëgg a sax liggéeyaat beneen texte boo xam ne dama ko bëggoon a ton waxaat ci beneen affaire parce que loolu ñun ñu bëri dañ cee ñëw rek yem ci affaire u tirailleurs yi mais ku xam CEDEAO tey fi mu toll président de la république nekk ci parce que dafa am ñetti réew yu bëgg a beddiku ci 15 réew yi nga xam ne depuis 1975 ñoom ñoo sampoon CEDEAO ñu nekkoon ci depuis année kon bi nga bëgg a romb presque 40 ans ñu xëy ay phénomène coup d'état am ay erreur ba ñoom ñu bëgg a rocceeku ñu jël président de la république Bassirou Diomaye ne ko nga dox tànku jàmm pour ñooñu loo leen mën a convaincre ñu dellu siwaat léegi kooku bu fekkee da nga nekk un ministre nekk approche président de la république nga dem ci moment boobu président di sol dàllam di wuti ndam yow ngay wax luy wane ne président yàlla bu mu am ndam parce que di appuyer AES di wax nag CEDEAO gëwuma leen ku baax nekku fa même bu fekkee gëmoo leen ku baax nekku fa nekkul moment bii nga xam ne président de la république dafa sol dàllam pour ñu dajaloowaat yow nga taxaw en tant que ku nekk proche président de la république di ŋàññi CEDEAO dama jàpp ne loolu ñàkk a xam dara la mais bu dee nag li mu wax ci tirailleurs yi loolu nag vraiment dafa garaaw saaga la parce que tirailleurs yi dañoo ne ay traître lañ mu ne traître kenn du ko màggal moom du màggal traître mais dañuy njëkk a ñëw ci lan mooy traître d'abord ba pare doog a ñëw ci tirailleurs yi ndax ay traître lañ traître mooy man ak yow ñu séq dara mu neex ma ci sama coobaree bopp ma wor nga xam ne mënoon na maa bañ a wor mais damaa wor mais est-ce que tirailleurs yi ñoom sañoon nañoo bañ wala boog sax moom dafa romb tirailleurs yi parce que wax na ci Cheikh Omar Foutiyou Mamadou Lamine Dramé Lat Dior mi ngi faatu en 1886 kon xam nga loolu mënoo ko yemale ak histoire boo xam ne 1939 la xew parce que mën ngaa wax ne ay génération jaar na fi kon ki ngay wax sax ne da doon xeex da doon ànd ak tubaab bi di xeex ak Lat Dior après téeméeri at kii dem Allemagne xeexi époque yi bokkut contexte yi bokkut moment yi bokkul nga bëgg ne ñooñu ñëpp ay traître lañ qualifié ay 4 générations yu booloo loolu defe naa nekk intellectuel du xalaate noonu deuxièmement mooy traître suñu maam yi ñun ku nekk xam na ne ci nooteel lañ nekkoon dañ leen a fekk si ci seen réew andi ay ngànnaay andi alal noot leen waa léegi ki ñu noot kooku ndax sañ naa ñu ne ko xeexal ma du xeex wala ñu ne ko bul xeex mu xeex
bu fekkente ne suñu maam yi dañoo nekk ay traître tamit kon ci force lañ leen defee ay traître mooy dañ leen a forcer ñuy lii bu dee boo dee ay 1800 nag yi muy wax noonu ay Lat Joor ku nekk xam na ne boobu dañ doon jaay jaam tubaab bi dañuy ñëw génne seen alal jënd ay jaam di leen xeexloo est-ce que ñooñu tamit mën nga leen a considérer en tant que ay traître parce que mi ngi mel na nga ne nit ku ñuul dañ ko doon jaay alors que comme dañ ko doon jaay rek ah traître la mais est-ce que dafa ne ci volonté wu nit ku ñuul moo nekk traître nekk jaam. defewu ko ci bëgg-bëgg. waaw kon nag mënul nekk traître kon donc même bu fekkente ne li muy wax am na muy dañ doon ànd ak tubaab bi di xeex mais na xool ba xam ci force lañ doon xeex parce que dañ leen a forcer ku nekk dégg na atum dàq jàpp tubaab yi bi ñu ñëwee dañ doon dem chef de canton yi lañ doon yónni kenn ku nekk dem ñi mat góor mën ak soqit fetal ñu jàpp leen ci force andi leen France ñu recruter leen yóbbu am na sama benn maam bu ñu wax Mandem Diop bàyyi la ci man sax daf may nettali ma ne bi ñu ñëwee ba Dakar dañu ñëw ñu recruter ñi ñëw bi ñu ñëwee mbooloo mi bari comme moom dafa gàttoon ñu tubaab yi ne nañu wàññi ñu gàtt ñi ñuy wàññi ci lañ ko wàññiwaale looloo tee mu dem dafa ma koy nettali kon kooku xam nga ne nekkul ne dafa bëgg a wor Sénégal moo tax muy dem di ànd ak tubaab yi kon loolu Cheikh Omar Diagne li mu wax erreur la boo xamante ne même bu dul woon lu ko Jomaay ak Sonko dundal ci at mii weer wii ak taxawaay yiñ ci am ak poñe giñ poñe tubaab bi ba xamul lu muy wax tey boo xoolee RFI rek lu gaaw mi ngi koy jël naan ministre du Sénégal reconnaître na ne sax léegi tirailleurs yi ay traître lañ parce que dafa dëggal li tubaab yi waxoon mais même sëriñ bi bu fekkee ñooñu ay traître lañ même bu doon ay traître lañ traître boo xam ne dañ laa fekk sa biir réew forcé la yóbbu la ci meneen réew moo xam ne dafa am problème muy France di la xeexloo ci daay doole ba xeex ba rek repéré waat seen soxla faju ñu jëlaat la defaat ci bato indiwaat la ba fañ la jëlee woon dóor la fetal nga dee même boo doon traître loolu war nañ ko dañ la tooñ war nañ ko ñaawlu mu wax affaire ay fay xaalis lañ doon xëccoo wuy parce que tey ñun ñii Pastef bi ñuy xeex liñ doon xeex du woon xaalis amul benn patriote boo xam ne yaakaaroon nga dërëm ci li ngay xeex mais tey bu président de la république léegi wate nañ ko ñu ne jox nañ détenus yi ñu jàppoon ak victimes yi ku nekk jox nañ leen 6 milliards yow boo ci bokkoon doo dem jël sa wàll boo demee di réclamer sa wàll ñu bëgg la ko xañ ci jaay doole doo xeex léegi dañ naan kon kii ab dërëm rek moo ko yitteel donc Cheikh Omar dafa am problème mooy man dafa am lu ma mës a wax te loolu laay répété waat Cheikh Omar dafa amul xam-xam te dëgg-dëgg man non amul du professeur Omar Diagne mi ngi def te lii may wax nii nag président de la république Bassirou Diomaye Faye laa ci interpellé mooy président de la république na xool na enquête ci Diomaye ci Cheikh Omar du affaire ay murit ay tirailleurs mais Omar Diagne maanaam ci falsification de identité wala boog usurpation de fonction mën naa wax ne loolu la def daf ba dugg palais bi parce que Omar Diagne bi muy def bac paala en 2004 2005 la def bac jàng na ba àggal mënul am bac mu dem ba mu yàgg mu ñëw defaat candidat libre collège Sacré-Cœur donc boo jëlee 2004 ak léegi diplôme yi mu lay wax ak bi nga ko xamee ba léegi muy politique kañ la ko fi jàng maay jàngale fii maay jàngale faa mën naa waat ci yàlla jàngalewul fenn dégg nga su doon tane rek président dafa war a doyloo Omar Diagne bind na ci biographie ne man damay làkk 11 langues mi ngi ci biographie te wóor na président Diomaye ne Omar Diagne loolu mu wax du dëgg du làkk 11 langues parce que xam naa ne mën naa amu dégg olof ak français mais yaakaaruma ne dégg na anglais wala mën naa amu dégg mais arabe rek déggu ko barki démb fii bi mu toogee 2STV dégg naa ko mu naan wa in jaakum faasiqun loolu xam nga neew kii doog a maanaam loolu moom fekk maanaam xam dara ci alxuraan fekkewu maanaam xamul dara ci alxuraan arabe moom ak alxuraan xamu ci dara boo ko déggee muy wax vocabulaire yi ni mu koy waxee da ngay xam ne kii dafay taqale ay wax rek di ko wax donc nga ñëw ne da ngay làkk 13 langues ñëw di fexe toog ci plateau ñi bind professeur diw te doo ko wax ne man damay bind na ci biographie am ne moom dafa am centre de recherche bu tudd CRESFA n'existe pas amul benn centre de recherche bu tudd CRESFA du la wan fu mu nekk du la wan adresse du la wan lu mu produire du la wan dara da ko bind nii rek par bëgg daraja ak yeneen yoo xam ne ay téeméeri wax yu mu wax yoo xam ne benn amu ci ku mel noonu nag président de la république warul la jël teg la ci wetam sa wet
loolu mooy dëgg su fekkente ne président rëcc na ko ba mu jël ko teg ko ci wetam tamit mooy président de la république na enquête ci moom doctorat yi muy wax ak ñoom bay tànk yeeg fa ma doon jàngaleeg maa doon jàngalee am paate baak du dëgg. ñu bëri sax dañuy wax ne sortie yi yàgg naa koo wax Omar Diagne li muy wax du dëgg ba may njëkk a fii taxaw ne Omar du professeur daf ma cee mere parce que dafa jàpp gëmloo woon Sénégal gépp ne professeur la après mu ne sama élèves yee ma koy wooyee yan élèves fan na ko wax donc man su ma ciy wax sax dañuy defe ne dama am ak moom xeen bu yàgg ak du loolu nun dañu liggéey xeex pour procès bi wallahi falu ak ñàkk falu itteeluñu li ñu bëgg rek mooy na Sénégal dox mais bépp nit bu nga xam ne dansé nga ci ñun di ànd ak ñun ba noppi nekk dansé ci suñu biir dañ la war a seppi sànni te Omar Diagne bokkul Pastef musul battre pour Pastef musuñ ko arrêté ndax Pastef moom ak Jomaay ci biir kaso bi lañ xamante d'accord naa mën naa am Jomaay la mu dékku firi ci moom ba fal ko moo ko xam mais damay wax ne gis nga nit homme politique boo xamee nit li nga ko xamee amul sens da ngay jël bu ngeen nekkee ci kaso bi ñoom Omar Diagne baax trop non non da nga koy jël nga dugal ko ci penc mi nan la ko penc mi gisee jàpp naa ne Omar Diagne ku ko natt ci ni ko penc mi gisee doo ko def xarit ba koy def ministre ba koy def ab bay toog ak moom donc loolu moom erreur fatale la boo xamante ne li may ñaan man dama wax président dàqal kii bul dàq kii mais na def enquête ci moom dina xam ne même diplôme yi muy woote woo amu ko te man sama wax mën na yendu àll de mais du fa fanaan te na dem rek mu xool Omar Diagne na publier rek ban année la def bac 2004 boobu mag la léegi diggante 2004 ak léegi depuis 10 ans yaa ngi ko xam muy politique léegi kañ la fi jàngi bay na foofu diplôme am yi muy wax yëpp donc kon yooyu muy def yëpp ay théorie la yoo xamante ne mën naa wax ne nag réussir na ko parce que nax na ci nit ñu bari ñu nga xam ne boo waxee sax ñu saaga la Omar Diagne lii laa mais wallahi lasim loolu mu def noonu man mënu man d'accord président de la république ak monsieur le président premier ministre Ousmane Sonko xeex biñ sumb jëm ci war a taxaw tooñ goo xamante ne tooñ gu leer tey yahud yi liñ def suñ maam yi moom lañ def yahud yi mais antisémitisme tey France boo tuddee Omar Diagne li mu wax nii ne yahud bu ko waxoon France wax ko ci yahud yi ñu defee rek ko bu ko waxoon Allemagne ñu defee rek ko bu ko waxoon Amérique ñu defee rek ko donc loolu yahud yi dañ ko xeex biñ tooñee seeni maam dañ ko jël ñu xeex ba nga xamante ne tey kenn dootu laal seen karawu bopp boo demee tey arc yooyu muy wax ak pays noir yi muy wax mais demal Algérie ba xam parce que ñi ci nekk traître Algérie yi dañuy wax ne France bindal ne pays noir yi ay traître lañ parce que ay doomu Algérie lañ yoo xam ne biñ Algérie ak France taxawee ñoom dañoo tànn Algérie ak France ñoo doon xeex Omar Diagne pour wax la xamul lu bari Algérie ak France ñoo doon xeex bi ñuy xeex am ñoo xam ne ay nationalité Algérie lañ préféré dem ànd ak France xeex ak Algérie algériens yi di wooyee ñooñu traître loolu bokkul ak France ak Sénégal bu ñu doon xeex ki tànn France mais léegi comme yow noonu la demee ku dañoo àndoon ak France di xeex rek kon donc ay traître nañ mais léegi xanaa kon am nationalité France man sax maa ngi ciy guddal vraiment ta xëy na sujet bu am solo la ndax ñëpp ñu ngi ciy wax mais tey doomu sénégalais bi nga xam ne dafa bàyyi fii dem di vivre France dem ba mu yàgg pour nekkinam ma gën a ñoŋ mu jël nationalité France kooku léegi xanaa kon traître la traître lu traître ah wala boog dafay bëgg a wax ne képp ko am nationalité américain te nekk ab sénégalais traître mais contexte bi la yóbbu ba nga dem ba mën a dem tukki réewu jàmbur am fay doom ñu war a jàng nga dem wut nationalité ngir sa nekkin kooku ku la ci fekkul bu la neexee bu ko neexee mu ne xaw ne traître mais suñu maam yi ku leen mënta wax lu baax nga yërëm leen parce que dañ leen a not jaay leen doole ñii ay jaam lañ leen jëndoon di leen def loolu leen neex lappatoo yi ngay dégg xeet la woon ci biir armée France mooy ñoo xam ne dañ leen di gardeloo bagage yi ak ay réparé ay fetal yu yàqu yooyu yëpp dañ ko doon defloo suñ maam yi mais ci far force kon donc rafetul tey Omar Diagne taxaw di saaga suñuy maam laa ko mën a wooyee alors que naan ñoom ay traître lañ kooku maa ngi ñaan mu retiré ko te vraiment tamit man su ma sañoon daal vraiment président de la république mu enquêtaat ci Omar Diagne daal yàpp naa ne bu ci enquêté dinaa am daal beneen doxalin bu ñu doxalee ak moom bu dul di ko jël di ko dénk loo xamante ne penc bi ñoo ko bokk